kon li déclencher règle bari na mais bala ngay jéem a déclencher règle xoolal ndax du ëmb xoolal ndax kii nekkul ménopause seetal ndax nekkul kuy nàmpal ko xam ne ween bi mi ngi nàmp doom ba xale baa ngi nàmp ween bi لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. di nuyu njiitu kër yi ñu boot ci ginnaaw am ñu ngi nuyu Sénégal yëpp. tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen ci luy dal jigéen sonal jigéen gi ak jànk ji muy ñàkk a gis póot ñàkk a gis règle muy l'absence de règle chez la femme. règle nag bu ñëwul dafa am lu koy sabab mais dafa normal ci ñett ñi mooy ki nga xam ne dafa ëmb bu gisul règle normal la kii nàmpal bu gisul règle ci juróom benn weeru njëkk yi xale bi nàmp normal na ki nga xam ni dafa nekk ci ménopause normal na mooy dafa taxawal ci ñetti ñooñ daal la ñàkk gis règle normal la dañ def attention nag puisque xale bi nàmp ween bi exclusivement te boolewu ci leneen kooku li ci ëpp yaayam du gis póot ci juróom benn weeru njëkk yi mais une fois nga bàyyee nàmp ween di jël biberon rek règle mën na ñëwaat kon ñuy def planning nañu bàyyi xel ci loolu. règle nag bu ñëwul bala nga koy mën a xam noo koy lijjante noo koy faje nga xam lu indi blocage boobu dafa am ñoo xam ne malformation feebar judduwaale moo koy jox. dafa am ñuy am li ñuy wax le syndrome de Turner mooy ñi nga xam ni benn chromosome la ñu am muy benn X au lieu de am XX jigéen X rek la ñuy am ñooñu dañuy am jafe pour gis règle. am na ñoo xam ne li ñuy wax hymen imperforé la ñu am maanaam seen ndaw da dul am bunt yoon war deret ji mën a jaar règle yi ba génn. ñu bëri nañu yaakaar ni ndawu jigéen dafa tëju complètement déedéet ku góor koy war a tijji déedéet am na yoon wi règle yi war a jaar mais yoon wi moo sew buñ la jébbalee nag doole ji awra bi ñëwee moo koy ubbi bu baax deret mën a génn mais du tee am na bën wax saa yu weer amee fa la règle yi jaar bu booy dafa tëju complètement nag mooy malformation règle du ñëw mooy waral jigéen ñooñu di am du ay bisu mètre ndax règle yi war a ñëw te ñëwul ñu bàyyi xel ci loolu. am na ñoo xamante ne aussi dañuy am li ñuy wax les dystrophies ovariennes une dystrophie ovarienne mooy les syndrome des ovaires polykystiques yooyu ay kyste yu bëri ñooy wër ovaire bi yokk volume ovaire bi dina tax jigéen ñi ko gis règle kon bari na ñuy am jafe-jafe pour am gis règle fekk loolu ñuy wax dystrophie ovarienne moo koy yem ñu bàyyi si bu baax. am na ñoo xamante ne aussi dañuy def sport surtout yenn pays yi nga xam te surtout les asiatiques nga xam dañuy jigéen dañuy def athlétisme lu bëri da daw ba tuuti noonu tuuti waaye ba mu ngay tuuti dina tax doo gis règle ndax masse adipeuse muy graisse ngay manqué te graisse googu mooy togg oestrogène bi war a préparer utilise ba règle mën a ñëw. kon le fait que sa graisse manqué mën na la bloquer ba doo gis règle le fait que nga am graisse en excès aussi mën nekk beneen blocage. ñu def planning duñ gis règle ñu jóge ci planning aussi muy l'aménorrhée bi nga xam ne mooy topp ci planning boobu nekk na loo xam ne danañ indi blocage aussi. bari na ñoo xamante ne bu ñu defee planning bu ñu ci jógee pour ñu gisaat règle lay jafe foog ñu faj pour règle ma ñëw kon loolu jar na bàyyi xel. am na ñoo xamante ne stress la ñuy am dañuy stressé mu bloqué seen règle di dund ay jafe-jafe soit nga am ku la jige woon génn àddina wala nga am benn divorce muy sëy bu tas boo xam ne sóoroo kon daf la bett wala nga am perdre sa emploi fi nga doon liggéey yooyu yëpp nekk na xam mën na nekk cause de stress bu bloqué say règle kon règle saa yu bloqué bala nga koy mën a faj fan nga xam cause bi mooy lan moo ko sabab kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax. su dee solution yi nag bari na solution yi mën a déclencher rek bari na boo amee kooraay muy doomu wëteen yooyu lu si gaaw la
xooj ko si ndox bàyyi ko fanaan boo xëy nga seet ko naan da koy déclencher si saa si. boo amee jinjeer bi bu toll nii rek nga dëbb ko def ko ji si benn kaasu ndox di ko naan guddi jot bala ngay tëdd dinañ tax rek li ñëwaat. boo amee persil aussi nga def ko infusion benn takku persil nga haché ko def ko si kaasu ndox ba tàng bàyyi mu sedd nga naan ko loolu lay dimbali ba règle yi ñëwaat. boo amee garab gi ñuy wax bëtu jaan aussi nga am si juróomi reen baxal ko si kaasu ndox naan di ko def bala ngay tëdd yàlla mën na dimbali règle yooyu ñëwaat. kon li déclenché règle bari na mais bala ngay jéem a déclenché règle xoolal ndax du ëmb, xoolal ndax kii nekkul ménopause, seetal ndax nekkul kuy nàmpal ko xam ne ween bi mi ngi nàmp doom ba xale baa ngi nàmp ween bi, xoolal aussi ndax du ko am indi sa bavarienne nga traité loolu, xoolal ndax du koy dind stress, xoolal ndax ko am yenn malformation muy hymen bi nga xam ne dafa tëju muy ndaw gi tëju, wala le syndrome tunnel bi nga xam ne boo ko amee benn chromosome ngay am mu nekk si malformation nga xam ne boo ko amee mën na la bloquer sa règle bi ñëw. kon lii mooy sabab li ñuy wax aménorrhée mu nekk nag yenn rek si cause yi danañ ci ñëwaat si beneen yoon, ndax su fekkee hypophyse bi dafay sécréter prolactine bu ëpp aussi mën na indil lu xamante mën na bloquer say règle, kon loolu nekk na lu jar a xam. hypothalamus bi aussi bu amee dysfonction mën na indi aussi liy bloqué règle nga xam ne yuur gi aussi day liggéey si wàllu li tax règle di ñëw, ñu bàyyi si xel. su ñëwee si question yi ni ñu indi tey ku njëkki def ni moom daal dafay tiit guddi lu bëri géew ko ay gént yu raglu, mu bëggoon si ay ñaan wala ay tegtal. li ñu lay digal daal mooy booy tëdd jàngal benn kursiyu ak alam tara kayfa faala rabbuka ba mu jeex. kursiyu daal aatu kursiyu ak alam tara kayfa boo ko dee jàng bala ngay tëdd, wala nga def ñaar fukki yoon ak benn basmala muy bismillaahi rahmaani rahiim si kàttanu yàlla raay sa kanam yàlla mën a dem leen muccal la si gént yu bon yooyu ngay faral di gént. ñaareel bi ki def ni dafay saxat lu bëri, kooku solution yi bari na. boo amee xobu ngeer mën nga ko booleeg xobu mbal, boo amee xobu garab gi ñuy wax mbatta aussi mooy la cassia alata nga tibb sa loxo ba mu fees baxal ko si liis ndox 5 minutes nga sekk di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo Sen boutique biotique spécialisée dans les produits bio 100% naturels en partenariat avec Muslim moo leen di présenter seen gamme de produits bio 100% naturels. Yokebe sirop pour augmenter les seins, pour Yokebe sirop pour augmenter les fesses, réservé aux adultes, agrandir les fesses par les huiles. Am nañ aussi Yokebe crème pour le traitement des parties intimes. Am nañ aussi Yokebe huile pour une prise de poids, pour aussi augmenter les seins et agrandir les fesses. Am nañ aussi Abo Atim pour une prise de poids naturelle sans effet secondaire. Am nañ aussi une prise de poids au Sahara. Am nañ aussi une gamme de produits Abo Atim pour une prise de poids. Am nañ aussi une prise de poids au Sahara. Am nañ aussi une confiture 100% bio 100% naturelle pour une prise de poids. Am nañ aussi une pommade capillaire pour le traitement des cheveux longs et lisses. Am nañ aussi benn huile boo xam ne c'est naturel, fait à base de 10 plantes 100% bio aussi pour traiter les cheveux. Suñu siège mu ngi Rufisque Arafat. Képp ku si bëgg mën nga ñu contacter si 77 982 98 82. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن
تبرج الجاهلية